ok lii nii mooy deuxième partie bi jëmoon ci texte dem bi. The wife isn't a cook mooy jigéen gi nekkul rek maanaam toggkat daal moom lañ ci bëgg a jublu waaye boo ne fii I agree that is partly her job d'accord naa ne loolu bokk na ci genn wàllu liggéeyam daal. I agree that is partly her job mooy d'accord naa ne loolu partiellement ci liggéeyam la daal maanaam en partie. But the man also can help in the kitchen waaye góor gi aussi mën na indi ndimbalam ci waañ bi. He can wash the dishes mën na raxas bool yi. He can set the table and heat the soup mën naa teg taabal ji xam nga lal ko wala ak tàngal soup bi et tout. In addition rax si dolli when the wife is cooking bu soxna si dee togg and one of the children starts crying te kenn ci xale yi tàmbalee jooy the man calls her ku góor da koy daal di woo hey madam come and see your child kaay jël sa doom ji wala kaay xool sa doom ji he is crying mu ngi jooy isn't he the father of the child moom dafa nekkul papay xale bi. The man should help his wife in the house because the latter does a lot of things without being helped. mu ne ku góor ki dafa war a dimbali soxnaam ci biir kër gi parce que dafay def liggéey bu bari sans ñu dimbali ko. So the man should help his wife in the house mooy ku góor daa war a dimbali soxnaam ci kër gi because parce que the latter does a lot of things without being helped parce que moom dafay def liggéey bu bari sans ñu dimbali ko. Donc boo ne sa laata bu la neexal nga ne she does a lot of things without being helped. Donc boo ne sa laata ci kër mujjee tudd rek ci la jëm mooy si ku jigéen ki daal mooy li français yi naan ce dernier wala cette dernière bu fekkee jigéen voilà.